alhamdulillahi rabbil alamin salli allahumma wa sallimu ala abdika wa nabiyika wa rasulik sayidina wa nabiyina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabiha hudahum bi ihsanin illa yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellu si waat nañ ñeenteeli yoon di wax ci wàllu njëggal, di ci jël misaalu ki nga xam ni moo gën ci li yàlla bind, moo ci gën a mat, moo ci gën a jub, moo ci gën a yaru, moo ci gën a sell, moo ci gën a jege yàlla, moo ci gën a xam yàlla, moo ci gën a ragal yàlla, te li yàlla bind yépp moo ci gën, muy seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. kenn gënu koo yaatu xol, kenn ëpp ko yërmande ci jaam yi, kenn dàq koo jéggale. te ñëpp a ngi wax roy yonent bi roy yonent bi roy yonent bi, waaye ëy bu ñu ko royoon, bu ñu royoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñun ñëpp jarul ñuy sàkku dugg ci biir àjjana, ndax roy ko dundee nim dundee, mel na mel, yor jikko yim yor te muy axlaaqul muhammadiya, di ko dund, ñëpp di ko dund, loolu rek doy na àjjana. waaye xalaas nit ñi defuñu ko, dañuy wax te duñ jëf, bëgg lu baax te duñu ko sàkku. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu ne def nañ ko ko. daam ko mos a laaj ne ko ndax am na bés bu gën a metti ci yow, bésu Uhud bi nga xam ne ci lañ damoon bëñam, dóor saxaaba yi bañ tasaaroo, ñuy jam ay fett di ko jam ci kaw yonent bi. benn waay ci saxaaba yi koo xam ne bakkanu yonent bi moo ko gënal bakkanam, ñëw tëdd ci kaw yonent bi. fett yi ñuy jam ci yonent bi yépp ñu jam ko ko ngir yonent bi na mucc. bi ko waaji laajee bés boobu ndax am na bés bu ko gën a metti ci yow, mu ne ko axakañ, mu ne ko ban bés la, mu ne ko yawmul aqaba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Màkka, ñu fitnaal ko ba mu daw génn dem wuti ji Taif, di seeti ay mbokkam, di seeti nit ñi pour woo leen ci yàlla. ñooñu di ko toroxal, dóor ko, boole kook ay dof, boole kook ay xale, boole kook ay xaj, ñu di ko mettital ba mu mujj di doxee ay tànku neen ba deretam di tuuru. mu daw génn dëkk ba làqu ci benn tool. keroog ñaan na fa ñaan gu daw yaram ngir fitnaal buñ ko fitnaal. moo tax sëriñ sépp ak taalibe yépp war nañ xool ci moom, ndax mboolem borom xam-xam yi maase nañ ne booy seet ki ñaan, dañuy tuddee iñaan, seet ko ci biir kër sëriñ si. loolu moom mboolem sëriñ si d'accord nañ ci. wax nañ ne Iblis bi mu yebee mbaamu kiñaan ci kër sëriñ si la ko sotti. noonu nga xamee ni commerçant ku ko tudd fenkat, noonu nga xamee ni buur ku ko tudd gu rëy, ñoo ànd. ab sëriñ it ku ko tudd kiñaan. te defe naa loolu siiw na ci sunu réew mi, feeñ na fa. ndax bu sëriñ si nekkoon benn kon ñëpp am jàmm, waaye la ñu wutale ci ñoom la njëkkee. waaye nag mukk nag sëriñ si mat sëriñ, waaye it nag sëriñ si mat sëriñ bareetuñu, bu fekkee mu ngi am.
yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yowmul xaqaba nee na moo gën a metti ci moom. mu daw làqatu bay ñaan yàlla. jibril feeñu ko ne ko suñ borom boole na la ak malaaka bi nga xam ni moom moo yor montagne yi. yàlla lu mu bind rek dafa am ministère yi am ay soldats yuñ ko dénk. montagne yi yëngatu ci àddina bi dafa am malaaka bu ko yor di ko def. malaaka boobu ñëw ne ko sun borom may na ma ndigal boo ma joxee ndigal léegi ñaari montagne yi seq dëkk bi ma këpp ko seen kaw. yonent bi wax sun borom ne ko sama borom mu ne ko waaw. mu ne ko loolu bu ñu ko def mukk ñaan naa la bul ko def ndax ñii bundu xatal nañ ma, ñu ngi may toroxal, ñu ngi may ayibal, waaye dama yaakaar ne ëllëg danañ am ay doom ak i sët yoo xam ne ci man la ñuy bokk, danañ ma nangul, danañ ma gëm, danañ ma topp. looloo tax nag ma di la ñaan bu leen mbugal, yaxfir lahum fa innahum laa yaalamuun. xamuñ ma, xamuñ li ma yor, xamuñ la, waaye buñ ko xamoon duñ def li ñuy def. kon jéggal leen rek, ndax ëllëg du ñàkk ñuy soqeekoo ci ñoom ñoo xam ne danañ ma gëm, danañ ma topp, danañ ma nangul. koo xam ne dañ la booleeg malaaka ne boo naan piip ñu këpp montagne yi seen kaw, wëlbati suuf si seen kaw, nga ni mukk bu mu am, te léegi lañ jóge ci dóor la ba ngay nàcc. ay bu kilifa yi royoon lii ci yonent bi, moo xam ñiy politique wala ñi féetee feneen, ay bu ñu ko royoon ci yonent bi dara du yàqu. njéggal gi, xeetu njéggal gi, dayoog njéggal gi yonent bi sallallahu taala wa sallam amoon na ko te def na ko. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dem nañ ca xaybar, xayaa biir yi mooy ñi dëkk xaybar, ñu ne dañuy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ne xeex nañ ba yonent bi faagaagal leen. moom benn soxna bu tudd Zaynab bint Jahsh. Zaynab boobu fekk na rey nañ baayam, rey nijaayam, rey magam wala rakkam, reyal nañ ko ñetti nit. mu muñ ko mënu koo muñ. muy wër di laajte yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu mu gën a bëgg ci wàllu lekk pour mu posone yonent bi. di ko wër di ko laajte bañ xamal na ko yonent bi li mu gën a bëgg mooy xar, yàppuk xar, te yàppuk xar lam ca gën a bëgg mooy mbagg mi. mu dem raylu xar, togg ko ba mu baax, toggaale ko poson, fii tolloog mbagg mi mu def fa poson ba mu saf. ñëw booba yonent baa ngi xaybar, mu ñëw nuyoo, ñëw andil ko ne ko dama laa andil xéewal teraanga. yonent bi sant ko gërëm ko, tàcc ci kanamam, woo njafa nekkoon ne leen nañ ñëw lekk. bañ tàmbali yonent bi tàmbali ci mbagg mi, comme moom la gën a bëgg mbaggu xar, mu cof ca lekk ci. benn saxaaba bu war a tudd Bishr moom it lekk ca, mu jàll. yonent bi jàll na, ndax bi muy génn àddina li ko faat ci loolu la bokk, ndax daf ko doon wax yàpp bi mu lekkoon xaybar. nees tuut xar mi daal di wax, xar miñ togg ba mu ñor posone ko, daal di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa ngi may lekk de waaye dañ maa posone de. rek yonent bi wax ne wëcc leen, bu leen lekk. waaye booba fekk na jàll na. Bishru moomu daa mujj faatu.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla musal ko faatuwut waaye loolu sonal ko at mu ne waxtu wam ko lekkee woon day yëg mettitu poson bi ci yaramam. comme yàlla xamal na ko ci yàppuk xar mi ne ko dañ maa posone mu jàppalu ñu jàppalu soxna si ñëw mu ne ko lu tax nga def li nga def mu ne ko dara taxut lu dul dama doon xool ndax yónnante nga boo dee yónnante yàlla dina la musal boo dul yónnante nga dee ñëpp am jàmm léegi nag nangu naa ne yónnante nga daal di tuub dugg ci biir diine lislaam yónnante bi sallallahu taala alayhi wa sallam jéggal ko. ku ëpp kii xol bu rëy xol bu yaatu ku ëpp kii yërmande ku dàq jéggale kii kan la kenn du ko gis. kon njéggal googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon te mën ko ku ciy woote woo ci ñun ku nekk ak jullit ak bëgg a liggéey lislaam war nga ko mën a roy ci loolu. yal nañu yàlla may xoluk njéggale yal nañuy jéggale waaye yal nañu yàlla jéggal sunuy rëcc-rëcc muy kabaa'ir yi ak saqaa'ir mooy bàkkaar yu rëy yi ak yu ndaw yi yu nëbbu yi ak yu feeñ yi fii ak fañ jëm bi xormati laa ilaha illa allah muhammad rasulullah.